جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل. su ko defee boo génnee ci juróomi faculté yooyu ba noppi nag nga sakk sa nopp nga yeew sa làmmiñ waaw lu dul bu farata jote waaw ndax moom mii dafa am bayit yoo xam ne nee na bu leen ko góor gi daan jàngal nee na dafa daan xaw mel ni ku taqali ko sagoom daf ko daan wax wa samaaka sun an samaa'i al-qabiihi ka sawni lisaani an nutqi bi fa innaka inda istimaa'i al-xanam sharikun li qaa'ilihi fantabi waaw xamuloo wax lu ñaaw ni mu aaye noonu la déglu ko aaye waaw falaa nekkoon dugguma ca wax ja demal waaw ndax boo ko dégloo rek yàkki ko wax yéen a yam bakkaat waaw su ko defee nag daraballahu masalan waaw rajulayni ahaduhuma abkam laa yaqdiru ala shay wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yati bi xayr wax ji yëpp kat ci melal ku bon ku tekkiwul waaw daraballahu masalan rajulayni ahaduhuma abkam laa yaqdiru ala shay wa huwa kallun ala mawlaahu aynama yuwajjihu laa yati bi xayr waaw wa rajulan salaaman li rajul waaw ñaari baat pour melal ku baax hal yastawiyaani masalan afala tadakkaruun su ko defee nag balaa nit a wax na sellal xolam diisoog moom ba mu wóor ko ni la mu bëgg a wax xol ba d'accord na ca ak moom mu doog koo wax waaw moom la ñuy wax lisaanul mu'mini waraa qalbi waaw su ko defee nag sunu bataille bi waaw la grande bataille waaw ñu ñaan ko mu ñaanal ñu ci bu baax victoire waaw ndax jamono dafa lëndëm te réew mi bu nu sañoon mooy gën ci réew yi waaw la bataille du développement waaw gis nga yi nuy wax yépp amul solo waaw wax bi pour les Sénégalais et particulièrement pour les jeunes mooy la bataille du développement waaw dootul affaire d'état mukk état arbitre la cay mën a doon bu arbitré wul nit ñi arbitré seen bopp waaw ça nous concerne tous il faut que chaque citoyen se sente responsable et concerné waaw pour ñu remporter ko nag ëllëg waaw ndax réew yi ñuy tudde pays développé ñoo leen tane woon ba ñuy doog am indépendance waaw waaye dem nañu ba léegi nun lu nu amul ci ñoom la ñu koy yalwaan ñu renverser tendance mooy fexe ba ñoom ñuy ñëw di ñu yalwaan si waaw loolu mooy wax bi c'est le sujet du temps il faut que nit ñi jóg pour développer le pays waaw ñu bàyyi wax ji bàyyi kër du amul njariñ bàyyi ñaawalante bi bàyyi lépp ñu fexe ba li ñoo wax souffrance nit ñi mu teggeeku waaw kooku nag yaakaar nañu la ci waaw kon yal na ni ci yàlla defal ndam waaw yal na yàlla sàmm ñëpp waaw yal na yàlla musal njaboot gi yal na yàlla defal leen ndamu biir ndamal biti fa tabaarakallaahu loolu dañu ko doon mottali rek ci lu sunu collaborateur bopp bi wax mu di Seydi Mouhamadul Moustapha bi ci des nag ñu jox ki nga xam ni moom moo war a wax ci turu njaboot yi yépp mu di Serigne Papa Malick yal na yàlla def bëccëg bi muy bëccëgu leer def ko bëccëgu barke def ko bëccëgu xam-xam def ko bëccëgu nit lu ci leeru ki ni fi tax a daje tey muy yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. جد بلطف يا إلهي من له زاد قليل.